asalaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba fukki fan ak ñett ci safar muy weeru diggi gàmmu di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fanweeri fan ci weer wut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan ak ñett dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci àllarba ji rafetul ñaanu bis bi yow yàlla na nga tàppe sunuy xol yàlla na nga yéwénal sunuy diggante allahuma alif bayna qulubina wa aslih daata baynina allahuma alif bayna qulubina wa aslih daata baynina xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu boroom bind na dogali mbindeef yi njëkk muy bind asamaan ak suuf ci diirub juróom fukki junni at te fekk booba aras ma nga ca kaw ndox ma xadiis bi muslim nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kataba allahu maqadir alxalaayiqi qabla an yaxluqa alsamawati wal arda bi 50,000 sana wa arshuhu ala alma rawahu muslim. waxtu julli yi suba waxtu na dana tàbbi 5h40 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili tisbaar 13h35 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom takkusaan 16h35 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom timis 19h23 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett gee 20h34 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dina la fenk 6h55 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom di so 19h19 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñeent yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin